Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Machallah, vraiment, c'est une première conseil de quartier pour organiser ko, mais vraiment c'est une réussite daal kontaan naa si trop. En même temps hommage bi ñu def tamit à notre maire Palla Samb, notre défunt maire Palla Samb, vraiment il le mérite parce qu'il a beaucoup travaillé pour sa commune. Palla Samb vraiment nekkoon na maire bi nga xam ne nii vraiment maire bu baax daal, bu généreux, bëgg population tamit, bëgg population. Man en tant que bàjjenu gox ñun ñii chaque mois vraiment dañu dugg ci personnel bi dañuy jox salaire. Vraiment bëggoon na jigéenu commune am bi jàppale leen ci financement et tout vraiment maire daal maire exemplaire la woon daal vraiment suñu commune. Pour randonnée bi population Poul mi vraiment kontaan naa ci ñoom parce que vraiment tey gis naa te mobilisation tey bu forte tey bi ñu def au niveau de notre quartier. te vraiment ñaan yàlla chaque année tamit organiser lu mel nii randonnée pédestre bi waaw mu nekk tamit une réussite tamit total tamit. tur bi nan la. Madame Abi Diallo bàjjenu gox point 1. may romb nga présenté. ça y est c'est bon. waaw présenté. alors man la Fatou Mboup waaw dëkk ci koñ bi dëkkoon point E léegi maa ngi dëkk Amitié 2. bokk ci association Faj Aajo Calobas Faj Aajo boo xam ne depuis 2019 daal mu ngi yëngu ci social non seulement day def Calobas mais mu ngi yëngu aussi ci social di def tamit ay activités yu bare. donc suñuy woowee ci activité bu mel nii c'est normal que ñu participer ci parce que ci activité sportive la bokk te balaa ngay mun dara il faut que yaram bi tamit nga toppatoo ko. voilà moo tax vraiment ñu participer ci initiative bi. waa randonnée bi de moom mu ngi yëngal yaram de wallaay mu ngi yëngal yaram nga xam ne suñu genre yi tamit dañu toog ay diir duñu def sport donc du ñu amee occasion bu mel ni dañ ciy profité tamit defaale. nan nga gisee hommage bi ñu defal Palla Samb. waaw Palla Samb moom ku ko def hommage moom def naa ne quartier bi yëpp commune bi yëpp ñu ngi koy defal hommage chaque fois que possible parce que moo ko mérité il a beaucoup travaillé pour la commune mais mu ngi woon ci social bi lañ ko gën a xam ku yëkkati dara organiser dara rek Palla dafa doon taxaw moo tax def naa ne hommage yi dina bari bii ci la donc c'est tout à fait normal et on le salue yàlla na ko yàlla yërëm voilà yàlla vraiment def ko daal fi gën a kawe daal. ok merci. waaw kay. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.